sëñ Lamine macha allah njàng mi am na solo lool wa jaahidu fillahi xaqa jihaadi borom bi subhanahu wa taala dañoo sas li fi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bay ñu def ci suñu kem kattan mooy lépp lu baax war nañ fexe ba mu sax ci kaw suuf te dara jiituwul lu baax loolu mooy fexe ba alquran tas lan moo tax ñu war a sonn ci yàlla ndax yàlla moo ñu tànn bu wàcc tabaaku kon yéen xale yi yéen ngi ci yoon wi yal leen yàlla sàmm ba ngeen mën a àgg kon ñu woo suñu mbokk Cheikhuna Ndiaye mu jàngal ñu ay ayat min alquran alkarim seen Cheikhuna bismillah ci bis bu mag bii bisu alquran bii bisu ñooñ borom bi tuddee nañ leen lu rëy ndax di ñu waxee li tax ñu daje mooy téere bi yàlla bi ñu jël kenn ci suñu biir tuddee ko ko kon loolu day wane ni
yéen de seen maam liggéeyal na leen ndax alquran kenn du ko darajaale ku dul nitu alquran alquran kenn du ko darajaale ku dul nitu alquran kon nag alhamdulillah ba yàlla defee ngeen bokk ci ñooñ alquran seen famille bokk ci ñooñ alquran kon njabootu Serigne Ibnu Boy ñooy dugg si noonu kon ñu ngi leen di dalal bu baax a baax te di leen ndokkeel nag ci bis bi di leen ci ndokkeel bu baax a baax ndax li rëy na lool màgg na lool ñu jël waxu bi yàlla li gën a màgg ci kaw suuf lépp loo gis ci kaw suuf day jeex ba mu des waxu yàlla waxu yàlla du mës a jeex ndax melokaan la ci borom bi ñu koy màggal di teral ñu wattu alquran ñi nga xamee ni mokkal nan ko du ne mokkal nag mooy koo xamee ni day toog ci benn jataay ay mbooloo wër ko ñu mokkal alquran wër ko mu tari baqara ba naasi mbooloo mu saxal ni kii mokkal na alquran bokkut ak wàcc ñii nag seen maam la ñu tuddee kon rëy na lool ñu ngi leen di ndokkeel yéen njabootu seen Ibnu Boy ñoo leen di ndokkeel bu baax a baax ci tedd nga bii yal na yiw nag te yiw la sax waaye yal na ko yàlla barkeel ci barke alquran macha allah kon li ñuy def rek sëñ Cheikhouna Ndiaye nga yëkkati ay ayat min alquran alkarim nga dalale ko suñu gan yi ndax ñoom nitu alquran lañ ñooñu alquran lañ ñu tuddee leen alquran kon bismillah sëñ Cheikhouna. a'udhu billahi minash shaytanir rajim tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa sadaqallahu azim jërëjëf sëñ Cheikhouna Ndiaye ci ayat yi nga xam ne moom la ñu jàngal ngir ñu dalalee ko suñu gan yi di wax ni nag mu mel ni lépp ñëpp koy am yàlla moo koy jagleel wa rafaa ba'dahum darajaat ndax fu ñu tuddee alquran rek tuddee na lu rëy kon ñoo ngi leen di dalal bu baax a baax yéen njabootu sëñ Ibnu Boy incha allah
danañ ñëw ci lim délégation bi nga xamee ni ñoo fi teewal parrain bi incha allah. kon li ci tegu rek mooy ñu woo ci mbokk Sëriñ Habib Diop man ko mu ñëw jàngale ay ayat di dikr hakim bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم قضى وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. بارك الله فيك Sëriñ Habib. yal na la yàlla sàmm yal na la yàlla barkeel kon li ñuy def rek mooy ñu jox chef de village mu dala ay ganam ki wax moo may wax Pape Boy kon ñu jox kàddu gi Sëriñ Pape Boy mu dalal ay ganam ndax moom lañ fekk ci kon nañ ma ñëw dalal ay ganam ñu mën a continuer liggéey bi incha allah Sëriñ Pape Boy bismillah. di ñaan yàlla dañu tàmbali jàmm may ak di remercier sëñ Ablaye bu baax ndax bis bii ñu jagleel sunu kilifa sunu maam di wax délégation bi nga xamante ne si tey ñoo fi ñëw ngir taaral bis bi délégation bi nag gannaaw chef de village imam bi nga xamante ne yàlla def moo jiite dëkk bi tey
ñëpp di ci gannaawam moom moo jiite délégation bi teg ci it suñu kilifa ci notable ci dëkk bi góor bu baax ñu ngi Pape Assane Boy topp ci it président daayira bi sëñ Saliou Boy sëñ Massar Lo ak Pape Abdoulaye Boy ak sëñ Tafa ak Oustaz Malick Sow ak ñi ci gannaaw ñëpp di kontaan bu baax ci bis bi nga xamante ni dañ ko jox sunu maam di bisub alxuraan amul lu gën rëy loolu ñu ngi dalal ñëpp di leen wax yàlla bis bi moom ñëpp kontaan nañ ci bu baax di ñaan yàlla ñu àggale ko ci jàmm tàmbale ko ci jàmm macha allah kontaan nañ bu baax waaw vraiment maa ngi dalal nag ci turu chef du village nga xamante ni tey moom moo jiite dëkk bi di kontaan bu baax a baax ci ñëpp nag xëyru kàllaama maa xàlla wax daal jërë ngeen jox merci beaucoup. ونقول ذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد الذين قالوا إن الله إلينا إن لرسول ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين صدق الله العظيم. ñu jàll ci sëñ Malick Diop bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن يتفرقا يغني الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم
jàll ci Mouhamad Adama Diop moom itam mu jàng ay ayat min al-Qur'an al-Karim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم صدق الله العظيم الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم Yàlla baaxe téereem bi noo ngi sant ko Yàlla may nu barke bee njug gi lépp sottiku ñun ñu Yàlla baaxe téereem bi noo ngi sant ko Yàlla may nu barke bee njug gi lépp sottiku Yàlla lim ñu jox du caaxaan tayit du soppiku leer gu fees la ab dayoom kenn du xam di bayiku Baqara ki Ali Imran ñi di ay nun
nu rikk jàpp leen moytu nag di bayku suñ demee ca penc me kenn du tisi yëngati ñun danañ ko teeru niital ko yoon wa gindi ko wax borom bi kii de sunu ay la nañ ko tin bu wel al di koy teral ci biir kar bu dallu yóbbu ko yàlla nañu nangu na yóbbu leen ca aljana foofa nag ñu jël suñuy yéegu gaay ta yéege ko alquran wàcc ngir dàq ay lëndëm mu dem moom balay dem li ñu may du xaddu moo di sak ba moo di ndam la li lu wër la dem ko sant Yàlla Yàlla buur li ñu may du xaddu ja moo di sag ba moo di ndam la li lu wër la def na ko jàpp nañ ci alquran ndaxte moo di mamlaan na sëkk dellu waay nañ si ngoy ta sopp topp nañ ko bëgg nañ ko lu nañ ko moo ñu doy maa ngi ñaan si Yàlla buur jox ñu mbor ya sol ñu ko ñoo ngi ñaan ci Yàlla buur jox ñu mbóot ya sol ñu ko ñoo ngi ñaan si Yàlla buur jox ñu mbor ya sol ñu ko ñoo ngi ñaan ci Yàlla buur jox ñu mbóot ya sol ñu ko ما شاء الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم ينفق يدبك لله يالله ورسقل جابنا من القرآن بجو من وقت القرآن الكريم kon nag da ngeen bokk ci ñi yàlla wax yarjuuna tijaaratan lan tabuur ñoom da danañ yaakaar njaay moo xam ne du lamb mukk te nag wa yaziiduhu min fadli am na beneen bonus bu leen yàlla dencal rawatina nag ñu tuddee leen bis bi kon jërëjëf yéen waa Lemaro barakallahu fiik kon ñoo ngi dellu di ndokkeelaat waajuru ndong yi bu baax a baax kon li ñuy def rek di xamal mbokk yi dañoo bëgg fu tisbaar jote rek incha allah ñu yëkkati jotaay bi dañuy dugal ñaari dong rek ñu jàng alquran ginnaaw gi ñu jox sëñ Abdou Fatah Fall mu yëkkati ay kaddu ci turu waajuru ndongo yi ginnaaw gi nag ñu dugg ci ñu mokkal ba ñoo dugg ci ñëw ci yeneen kaddu yi kon sëñ Babacar Fall ñoo jàng ñu ay ayat min alquran alkarim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين سيقول الذين أتقوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى جاءوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوننا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرجون صدق الله العظيم صدق الله di suñu kilifa di suñu sëriñ nekk ci bopp liggéey bi na ko ñëpp ñaanal ndax mi ngi liggéey bu am solo mi ngi liggéey bu am solo ndax fekk ay bopp yu dara nekkul mu fexe ba def leen ay boroomi xam-xam ah loolu lu rëy la ñun ñii de duñ xamee dara ba mën a wax moo ñu ko jàngal moo tax ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla dëgëral ko dañ ko sàmm
dañ ko dëgëral ما شاء الله يا جنجف بسم الله اهلا وسهلا يا شيخنا ñu ngi dal jàmm ci sa jotaay ci sa barab soo ba léegi nag ñoo ngi la fi wuutu di la fi liggéeyal yaay borom jotaay bi ñu ngi lay dalal bu baax a baax